waa mbokk yi ñu ngi leen di andil émission bu bees tax un corps sain dans un environnement sain ou bien comment rendre son corps sain dans un environnement malsain ou bien comment rendre son esprit sain dans un environnement sain ou bien comment rendre son esprit sain dans un environnement sain mbokk yi mooy bi maanaam nan nga mën a dunde ci jaxasoo yi senga yi baraak yi xotte yi ak xel mu dal nan nga mën a dunde ci dëkk bu jaxasoo lëbëjoo mais terewul ba léegi sa xel ak say xalaat di wéy di doon ay xel di doon xel mu sell ak xalaat mu sell ci jafe-jafe yooyu noonu ci biir yëngu-yëngu yooyu mbokk mi émission bii di un corps sain dans un environnement sain ou bien comment faire pour être ou bien pour avoir un esprit sain moomu lañ leen di ñamal tuuti rek gannaaw bi nga juddoo ci àddina boo xamante ne ni tabax nañ ko bañ koy tabax yëgaluñu la mu am nu mu demee dund gi am ñu fi jaaroon jàll muy lu gàtt nga gis ne nit ku nekk bi mu ñëwee maanaam dafa mel ni benn chaîne de théâtre mu yéeg def ay grimace am wala bind scénario am après dem mu fekk la fi wala mu ñàkk la fi fekk waaye xam nga li sa xel di gàtt li sa xel di tuut xam nga ne àdduna nii la bindoo donc yow diire bu gàtt bi nga xamante ne ni moom nga war a def ci àdduna nan ngay def ba suukar sa àddina nan ngay def ba doser sa àddina nan ngay def ba suukar soosi doo ci jabet nga xorom ko te du la jabet nga poobar ko kaani ko te doo siicu ci lu wex du nekk loo xamante ne ni luy jaxase sa àddina moom lañu lay andil émission boobu nag du yàgg dara dinga ko mën a seetaan ci Alxaybu TV gis nga émission bii nii mooy defar àddina gis nga émission bii nii boo sàgganee tuuti mun na yàq aussi sa àdduna su fekkente ne ni defaruwuloo ci maanaam li ñu fiy joxe comme ay xalaat doo ci bàyyi xel benn yoon kon fojal sunu émission bi un corps sain dans un environnement sain sainteté boobu nag ci environnement sain bi yow yaay créer sainteté bi ci un environnement malsain nga créer fa sainteté maanaam ci bërëb boo xamante ne ni dafa jaxasoo lëbëjoo te fa nga juddoo fa nga màgge fa nga war a dunde ba dee yow yaay créer sainteté boobu noonu maanaam yaay créer cet googu jaar yoon googu jubluwaay gu normal googu yow yaa koy créer ci dund boobu donte bi foofu dafa jaxasoo moo tax ñu tudde ko un corps sain dans un environnement sain ba ci kanam bu ñu fa yeggee rek incha allah